أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن منارا للمهتدين وضياء للسالكين ومعجزة باقية إلى يوم الدين لا يعتريه النقص والتبديل ولا التحريف والتغيير، محفوظ بحفظ الله الذي أنزله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli di gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di sangu bési, di leen ndokkeel, di leen jéggulu, di leen balu xaq ci ndoorteelu weeru tedd bii di saw ramadan al mubarak, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu eggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. lu ñuy jëf sunu borom bi gërëm ko, ful ko, nangul nu ko. gannaaw loolu mbokk yi, ñu firi xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind ngir mbokk yi gën koo mën a déglu, gën koo mën a jariñoo. tey nag ñuy waxtaane insha allah asiyaamu wal quran, koor ak alquran nag jàng ko baax na ci weer yépp, rawat na weeru koor. alquran jàng ko bari na njariñ ci bis yépp, rawat na bis yi na ci biir weeru koor, ndax alquranu karim sunu borom subhanahu wa taala wàccee doon na ko benn yoon ci benn guddi gu ne ci biir weeru koor ba ci asamaani àdduna ji. kon jullit war a profité ci weeru koor di jàng alquranu karim suba ngoon, guddi ak bëccëg, waaye jéem a teg programme boo xam ne mën na koo may sax mu mën a wattu alquran mokkal ko. jullit war a profité di seetantal aaye alquran yi, ngir loolu dina nekk ndimbal ngir mu xam nu muy jëflanteeg moroomi mbindeefam yi ak nu muy jëfee jaamu yàlla yi nga xam ne moo tax sunu borom bind ko. mu war a profité di diglu alquran lu bari, di ko jëfe, ngir alquran kat loola dina nekk ndimbal loo xam ne ak njariñ loo xam ne mënu koo amee ci lu biir weeru koor. incha allah dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbalee ko ci tudd sunu borom subhanahu wa taala, yàlla mi yërëm ay jaamam àddina ak alaxira. sant yàlla ci mboolem xeeti cant yi, yàlla mi nga xam ne def na alquran muy leerug way njub yi. yàlla def na alquran muy leerug way soobu yi. ñi soxla yoonu njub alquran la ñuy yóbbaloo, ñi soxla soobu ci yoonu yàlla alquran la ñuy wéttalikoo. yàlla def na alquran muy kiimtaan guy des ba ilaa yawmi diin. yàlla def na alquranu karim ak wàññeeku ak yokku, dara du ko ci gaar. alquran du soppeeku jëm ci wàññeeku, du soppeeku jëm ci yokku. yàlla def na alquran du jàng jëm ci benn changement, lenn lu ca bokk du ca génn, lu mu yàgg-yàgg lenn nit lu ca warta bokk du ca dugg. ndax alquran kat sunu borom tabaraka wa taala moom mi ko wàccee moo koy wattul boppam. yàlla wax na loolu ci suratul hijr aya 9. ñun yàlla ñoo wàcce alquranu karim te ñoo koy wattu. yàlla nga dolli xéewal ak mucc ci ngën gi mbindeef muhammad alayhi salatu wasalaam, dolli xéewal ak mucc ak jàmm ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i àndandoom ak ñëpp ñuy topp ci njàngaleem di ca góorgóorlu ba ilaa yawmi diin. amma baad, fa yaa ibadallah, inna min a'zami wa anfa'i sha'aati almuslimi allati tazidu min taqwahu li rabbihi subhanahu wa ta'ala. mbokk yi, ab jullit bokk na ci waxtu yi ëpp njariñ ci waxtu dundam. ab jullit bokk na ci bis yi ëpp njariñ ci bisi dundam gën cee màgg mooy bis yi ak waxtu yi nga xam ne da ciy dolli ko ak ragal yàlla subhanahu wa taala. hiya tilka saatu allati yaxdiha ma kitaabi rabbihi alquran. waxtu yooyu nga xam ne moo ëpp njariñ ci waxtu yi nit ki dund ci àdduna, bis yi nga xam ne moo ëpp njariñ gën a màgg ci bis yi nit ki dund ci àdduna, te mooy bis yi muy dolli ko ci ragal yàlla. bis yooyu de mooy bis yi muy jeexal ànd ko ak téereb yàlla bu tedd bi di alquranu karim, ci di ko jàng ak di ko jéem a mokkal, di ko seetantal, di ko déglu, waaye di ko jëfe. fa yatlu wa yatadabbar wa yata'allamul ahkama wa yaxusul izata wal ibra. bis yi ëpp njariñ
ci doomu aadama bi dund ci kaw suuf waxtu yi ëpp njariñ gën a màgg ci doomu aadama bi dund ci kaw suuf te mooy waxtu yi muy dolli ko ak ragal yàlla mooy waxtu yi nga xam ne moom lay jeexal ànd ko ak alquranu karim ci di ko jàng waaye di ko jéem a settantal di jéem a xamlu ay atteem di jéem a jël ay waareem ndax yàlla nee ci alquran ku atte woo lu dul alquran tooñ kan nga ku atte woo lu dul alquran saay nga fa aksiru min al iqbal ala alquran al karim la siyama fi hadha ash-shahr al mubarak ab julit dafa war a bari lu muy dëdmal alquranu karim ci weer yépp ci semaine yépp ci bis yépp rawat na weeru koor ak i bisam ak i semaine am ndax weeru koor kat mooy weeru alquranu karim ci la ko sunu borom wàcce yàlla ngi wax suratul baqara aya 183 ni wàcce nañu alquranu karim ci weeru koor alquran nekk ak njub ci mboolem nit ñi ñëpp alquran nekk leer guy jubal nit ñi di leen teqaleel dëgg akuk neen waxusu ahlikum rijalan wa nisaa jullit dafa war di ñaax boppam akuk njabootam ay njabootam yu góor ak i njabootam yu jigéen waxtu wu nekk ci ñuy jàng alquranu karim ña ko ca mën a mokkal mu def yitte ba ñu mokkal ko ñu koy settantal di xam lan lay wax ngir loola dana leen dimbali ñu xam nan la ñuy jëflanteeg sunu borom bi leen bind ak seen mbokki midee fi nekk ci kaw suuf sigaaran wa kibaara ala tilawatihi wal iktaaru minhu jullit dafa war di ñaax boppam di ñaax ay mbokkam yu ndaw ya ak mbokkam yu mag ya ci ñuy baril di jàng alquranu karim ci bis yépp rawat na bisi weeru koor ndax kat njaboot góorgóorlu gi muy góorgóorlu di joxe dépense di joxe koddaay ngir ñoŋal njaboot gi ko yàlla dénk góorgóorlu ku ko raw la war a def ngir fexe ba njabootam gi jàng alquranu karim di jël ay atteem waaye di duglu ay waareem waaye di jéem a xamlu lan mooy alquranu karim ngir loola mooy dundal ak seen ak ruux setal ko ñu xam lan war a jëflante ak sunu borom subhanahu wa taala wa ja'alu buyutakum wa marakibakum wa awxaatakum amiratan bi jullit dafa war a def këram yam dëkk mu saf sàpp ak alquranu karim ñu ko fay jàng di fa jël alquran ay atteem di fa jël ay waareem di fa mokkal alquran di fa settantale alquran di ko fa jëfee moom kër yam dëkk te bañ di jël kaamile rek di ko teg ci kër ga muy poussière ak di pënd kenn du ko ubbi daanaka mu def wa fasam yami war moo xam oto la wala dëkkuwaayam yami fas yami war di dem mu fexe ba alquran saf fa sàpp ñu di ko fa jàng di ko fa settantal di fa jël ay atteem di fa jël ay waareem mu jeexal mbooleem fani dundam mbooleem semaine dundam mbooleem weeri dundam mbooleem ati dundam yépp di jàng alquranu karim ci waxtu yu nekk wutal ko programme boo xam ni day def yitteem ci jéem koo mokkal jéem a xam lan moo nekk ci téeram yàlla bu tedd bi di alquranu karim fa in ajral amali yudaafu bi sababi sarafi zamani alladi umila fii mbokk yi jëf de bokk na ci lii ful ab yoolam jamono jiñ ko jëfee ak bis yiñ ko jëfee ak heure bi nga xam ne ci lañ ko jëfee kon jëf jamono jiñ ko jëfee day feeñ ci lan ca nar a amit ci tuyaaba bis yi nga ko jëfee da ciy feeñ weer yi nga ko jëfee da ciy feeñ waxtu yi nga ko jëfee da ciy feeñ loolu moo tax sahabatul kiram ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamono ja nga xam ni jéem a ñoŋal lislaam bakkan lay laaj ak alal ñu teg ko ca kenn mënatu leen a dab ci lislaam loolu moo waral mag ñi nga xam ni ñoom lañ fi doon ci diine te jamono jiñ fi nekkoon ñoom taxawal jàkka taxawal jumaa bakkan lay laaj wala ñu toroxal la wala ñu jéem laa rey wala ñu jéem laa jaxaseeg nit ñi ñu teg loola lépp ngir jéem koo am kenn mënatu leen dab ci diine Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu nekkee ci Gabon am na bis boo xam ne dafa samp ay bant tudde ko jaamukaayu yàlla quartier gi di seefu soldaar yi ñëw simpi ko sànni ni ko fii jàkka amu fi jumaa amu fi jaamukaayu yàlla amu fi kon jamono joojee ka def yitte taxawal lu mel noone wuute na ak jamono ji nga xam ne fu mu neex waaye julli fanaan ci jàkka yendu fi te kenn dun la lu tax kon ñooña jamono jañ jëfe-jëf joojee moo tax ñu raw ku ñu raw ci diine wa ramadaanu min ashrafi wa azami azminati sanna mbokk yi weeru koor bokk na ci jamono yi gën a tedd ci mbooleem jamono yi yëpp weeru koor bis yi ci nekk bokk na ci bis yi gën a tedd ci mbooleem bis yi at mi ëmb semaine yi ci nekk bokk nañ ci semaine yi gën a ëpp leer ëpp ngëneel ci mbooleem semaine yi na ci weer yi yëpp ba tax bu ci jullit jàngee alquran baa mu jëf ju baax jëf joojee mënu ko daañ ko ca jox loo xam ni mënu ko amee ci lu weeru koor ndax alquranu karim kat sunu borom subhanahu wa taala wàccee ndoo na ko benn yoon
ba ci asamaani àdduna ji te loolu mi ngi xewoon ci weeru koor bal huwa shahru nuzul jamiihi ila samaa'i dunya jumlatan wahida sax na di xadis ñu jële ko ci ibnu abbas yàlla na yàlla dolli gërëm ko mook baayam mu ni nazal alquranu jumlatan wahidatan ila samaa'i dunya alquran sunu borom subhanahu wa taala wàcceendoo na ko benn yoon ba ci asamaani àdduna ji mu ni suma kaana jibrilu alayhi salaam yanzilu bihi ba'da dalika al awal fal awal ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu Seydina Jibril dañut ci ndigalu borom bi di wàcce alquran di ko jële ci asamaan àdduna ji aaya par aaya saar par saar di ko indi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te fukki at yaag ñett ya ca Madinatu Munawwar wala fukki at yaag fukki at ya ca maanaam fukki at ak ñett ca Makkatal Mukarram fukki at ak ca Madinatu Munawwar boo ko boolee muy diirub ñaar fukki at ak ñett Seydina Jibril di jële alquran ci asamaan su njëkk si di ko indi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yuxbilu ala alqur'ani fi shahri ramadana iqbalan xasa da doon dënmal alquran di ko jublu ci weeru koor jublu ak dënmal goo xam ne gu spécial la ni mu doon jàng alquran avant weeru koor bu weeru koor ñëwee da daan yokk ay effort am yokk temps bi mu ko daan jox yokk yitte ji mu ko daan jox jëlal ko programme boo xam ne bu spécial la di jàng alquranu karim di ko ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam fa kaana yatadarasuhu ma Jibril alayhi salaam kullu layla Seydina Jibril alayhi salaam daana wàcc guddi gu nekk ci weeru koor di jàng alquran di ko ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy nafar téere bi yàlla bu tedd bii di alquranu karim wér na di xadis bu ñu jëlee ci Ibnu Abbas yàlla na yàlla dolli gërëm ko mook baayam mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ajwada naas moo gënoon tabe ci nit ñi yëpp ku yoroon xol bu yaatu mën a maye mën a def lu baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko gënoon man waaye wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadana hina yalqaahu daana gën a tabe nag ci fan yi nga xam ni ci la daan dajeeg Seydina Jibril alayhi salaam te mu nekk ci biir weeru koor mu ni wa kaana Jibril yalqaahu fi kulli laylatin min shahri ramadana fi daarisul quran Jibril alayhi salaam moom mi sangu malaayika yi daana ñëw ci sangu mbindeef yëpp di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu nekk ci weeru koor ñoom ñaar ñu ànd di nafar téere bi yàlla bu tedd bi di alquranu karim Jibril nag mbokk yi ak wàccam nekkul lu simple Jibril mooy jëwri ni mboolem malaayika yi yëpp Jibril alayhi salaam bari na yonent yoo xam ni lañ ko gis bariwul boo jëlee ku mel ni Seydina Adama alayhi salaam moom dund na junni at fukki yoon ak ñaar la musa gis Seydina Jibril moom alayhi salaam boo demee ci ku mel ni Seydina Isa dund na fanweeri at ak ñett fukki yoon la musa gis Seydina Jibril boo demee ci ku mel ni Idrissa dund na 365 ans ñeenti yoon la musa gis Seydina Jibril moom Idris te Jibril yonent bu yàlla musa yónni Jibril la yebal ci yow boo demee ci ku mel ni Seydina Ibrahim alayhi salaam dund na ñaari téeméeri at ñeent fukki yoon ak ñaar la musa gis Seydina Jibril boo demee ci Seydina Moussa dund na téeméeri at ak ñaar fukk 450 fois la musa gis Seydina Jibril mook Seydina Nuux ñoo ko yamle te Seydina Nuux dund na 1450 ans boo demee ci sang ba nag na ko maam Alaaji Maalik Si nettalee ci Xilaasu Zahab nee na gis na yonente bi Seydina Jibril kaddun alpha mooy 24000 fois ci diirub juróom benn fukki at ak ñett yi nga xam ni dund na ko kon Jibril ak wàccam nekkul lu simple weeru koor nag daana def guddi gu nekk mu wàcc di jàng alquran di ko ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana salafu saalih rahimahullah ma alquran fi hada sahri jalili sa'nan azima wa haalan ajiba ñoom mag ñu baax ña la ko dale ci sahabatul kiram ña leen doon ci mbaax ñoom de daan nañ ànd ak alquranu karim bu ñu mësaa nekk ci weeru koor wi ci mbir mu màgg lool waaye mbir mu yéeme lool ñenn ci ñoom daanañ jàng kaamil bi benn yoon ci bis ñii di ko jàng ñaari yoon ci benn bis ñii di ko jàng ñetti fan ci weeru koor wu nekk ñii di ko jàng juróom-ñaari fan ci weeru koor wu nekk faqad kaanu yuqbiluuna alayhi iqbalan mutazayida ñoom salafu salih rahimahumullah dañoo nekkoon di dëtmal alquran dëtmal guy dollee ko ci weeru koor bis bu jàll rek ñu fexe ko duy ba mu fees ci alquran di seenu bis ba ca des ngir jëf ca loo xam ni mooy raw fuuf ëpp doole fuuf lañ jëf ca bis bu ko passé ñun nag bu ñu xoolee day mel ni koor lu mu gën a dem semaine yu njëkk yi ñaari semaine ñetti semaine dañuy gën a bàyyi di gën di wàññi lañ ko doon jàppee ak yitte ji nga xam ne ñoom lañ ko doon jox wa ya'muruna bihi julla awqaatihim ñoom mag ñu baax ña dañ doon dundal alquranu karim ci biir weeru koor ci di ko jàng di ko jéem a mokkal di ko jëfe di jël ay waareem di ko jox la ëpp ci seen ay waxtu yu dund la ëpp ca waxtu yo duñ ko nelaw duñ ko ne ca télévision duñ ko ne ca internet ba waaye dañ ko daan jox alquranu karim
ci biir weeru koor ngir weeru promotion la wér na di xadis bu ñu jëlee ci ibnu mas'ud yàlla na yàlla doolu ko yërëm annahu kaan yaqra'u alqur'ana fi ramadana fi salaas moom ibnu mas'ud daana jàng alqur'anu karim wàcce alqur'an ñetti fan yu ne ci weeru koor ñetti fan yu ne daana jàng moom ab kaamil wér na di nett li bu ñu jëlee ci al aswad ibnu yazid rahimahullah annahu kaan yaxtamu alqur'ana fi shahr ramadana fi kulli laylatayni moom al aswad ibnu yazid daana wàcce kaamil bu nekkee ci weeru koor ci ñaari guddi yu nekk ñaari fan yu nekk daana jàng kaamil alquran ba mu jeex jëlee na ci imaam nekkoon na moom imaam Buxaari yi rahimahullah yaqra'u alquran fi kulli yawmin wa laylatin min ramadana xatmatan wahida Buxaari yi daana jàng alquranu karim suba ak ngoon gu nekk ci weeru koor maanaam bis bu set suba gi day jàng benn xaaj guddi gi mu jàng benn xaaj muy kaamil bis bu set ci weeru koor daana wàcce kaamil moom Buxaari yi nekkoon na moom imaamu Saafi'i yi rahimahullah yaxtamu alqur'ana fi kulli yawmin wa laylatin min ramadana marratayni moom imaamu Saafi'i daana jàng alqur'anu karim bis bu set ci weeru koor ñaari yoon daana wàcc ñaari kaamil day xëy suba jàngu kaamil ngoon gi mu jàng benn kaamil moom imaamu Saafi'i rahimahullah fa yaa ibadallah yëg leen ni ñoo ngi ci weeru tedd di weeru koor weer wi nga xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala wàcceendoo alqur'anu karim ci benn yoon ba ci asamaani àdduna ji weer wi nga xam ne Seydina Jibril daana ci wàcc guddi gu nekk di nafar ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téere bu tedd bi di alquranu karim weer wi ci la sunu borom wàcce alquranu karim di weer wi gën a tedd ci mboolem weer yi yàlla jaarale ko ci Seydina Jibril mi gën a tedd ci mboolem malaayika yi sunu borom jëmee alquran jooju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën a tedd ci mboolem mbindeef yépp waaye alquran jooju di wax ak di laabire xeet wi nga xam ne ñoo gën a tedd ci mboolem xeet yi yàlla musa bind yépp yàlla wax na loolu ci bopp suratul duxaan aya 2 ak bopp suratul xadr aya 1 yàlla ne wàcce nañ alquranu karim ci guddi goo xam ne guddi gu ñu barkeel la wàcce nañu alquranu karim ci guddi laylatul xadr ixwatal iman yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yuxyi layaali ramadana wa ida kana al asru al awaxiru ay gada ahla wa kana sagirin wa kabirin yutiru salaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daara dundal weeru koor ci jàng alquranu karim ci bëccëgam ya ak tàkkusaanam ya ak guddeem ya di ko jàng moo xam ne njàng mu yéeme la bu àggaan ci fukki fan yi weeru koor yu mujj nag da daan yee waa këram di ànd ak ñoom ñuy taxaw di jàng alquranu karim guddi di yee ndaw ña mag ña nga xam ne attan nañ taxawu julli loolu lépp ngir dundal alquranu karim ci biir weeru koor nekkoon na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yutilul xiraata fi xiyaami ramadan aksara mimma yutilu fi xayri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng alquran ci weeru koor ba ci julli sax daana guddal njàng ma di njàng mu guddaay boo xam ni bokkut ak ni mu doon jàngee lu jiitu weeru koor comme ni nga xam ni noonu la ko mag ñi roye boo demee fu mel ni Touba weeru koor dañuy naafila kaamil alquran boo demee Masaalikul Jinaan gi dañuy naafila kaamil alquran guddi yi ba ci kër Sëñ Touba gi ci Caaray kaamil alquran la ñuy naafila ba ci fu baree bari ci Sénégal boo demee mag ñi kaamil alquran la ñuy naafila wéeri ba mu jeex loolu ñu ngi ko roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax weeru koor kat danaan yokk effort am yi mu daan def ci diggam ak alquranu karim lii firndeel loolu mooy xusayfatu julli woon na benn bis ci weeru koor ak guddi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faqad salla maahu xusayfa laylatan faqara bil baqarati suma ali imran suma nisa bil baqara suma ali imran suma nisa nee na julli woon naa genn guddi ci weeru koor ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci naafila yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng suratul baqara ba mu jeex mu teg ci jàng suratul ali imran ba mu jeex mu teg ci jàng suratul nisa ba mu jeex ci genn guddi te ñetti saar yooyu ñooy saar yi gën a gudd ci alquranu karim mu ni laa yamurru bi ayati taxwifin illa waqafa indaha yasal nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de bu daan naafila du romb benn aaya boo xam ne day wax ci xuppee lu dul ni day taxaw foofu ñaan ay soxlaam ñaanal jullit ñi ñaanal xeetam yépp kon naafila ba taxaw ci aaye xuppe yi nga ñaan foofu comme ni ko suñu mbokk naar yi defee loolu lu dagan la ixwatal iman unzuru kayfa kaana salafu saalihu ridwanullahi taala alayhim ma alqurani ida daxala ramadan nañu xool bu baax te seetantal mag ñi nga xam ne ñoom lañ fi doon ci diine ni ñu doon àndeek alquranu karim bu ñu musaa dugg ci weeru koor moom zuhri yi rahimahullah ida daxala ramadan xaal zuhri yi de bu musaa dugg ci weeru koor moom day wax ni weeru koor de ñaari yëf képp la fa innama huwa tilawatul quran wa itaamu taam
mooy jël sa jot gépp def ko ci jàng alquran di ko seetantal di ko jéem a mokkal di ko jéem a jëfe ñaareel ba mooy ngay joxe aw ñam di dundale donte benn doomu tàndarma la nga fexe ba nga di ko jox ku woor wax na moom ibnu abdul hakam ni kaana malik imam malik nekkoon na ida daxala ramadan bu duggaan ci weeru koor yafirru min xiraati hadis day daw jàngalem hadis ma imam malik ku daan jàngale hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ndax moom moo nekk imaamu këru gàddaay ga di daarul hijri di madinatu munawwar foofa la nekkoon daan jàngale hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu weeru koor ñëwee day bàyyi jàngale hadis mu ne wa mujalasatu ahlil ilmi imam malik bu weeru koor ñëwee day bàyyi toog gim daan toog ak borom xam-xam yi jàngaleetul xam-xam jàngaleetul hadis wa aqbala ala tilawati alqur'ani min mushaf moom temps bépp mi ko concentré wu jëmale ko ci jàng alquranu karim yor kaamil bi suba ak ngoon guddee ak bëccëg jàngaleetul hadis toogatut ak borom xam-xam yi amatul temps boobu sax ngir weeru koor kat weeru promotion la ci jullit ci alquranu karim nekkoon na moom imam Shafii ak abi hanifa fi ramadana situna xatmatan yaqra'unaha fi xayri salaat imam Shafii abi hanifa ñoom de weeru koor balay jeex daan nañ jàng kenn ku ne ci ñoom 60 kaamil juróom benn fukki kaamil alquran daan nañ ko jàng ñoom ci weeru koor bi dañuy jàng benn suba jàng benn ngoon gi ñoom ñaar te nee na alquran jooju kat doo ci limaale lañ daan jullee ñoom bokku ca naafila ya bokku ca julli yañ daan julli yépp moom Muhammad ibn Mashar wax na ni kaana abi laa yanam hatta yaqru nisfa alquran nee na sama baay kat weeru koor daaw nelaw mukk lu ni day jàng alquran karim ba mu xaaj kon sama baay weeru koor ñaari fan yu nekk daana jàng alquran karim ba mu jeex tàkk nekkoon na moom xataada yaxtamul qur'ana fi sab'in ay kulla sab'in layaali yaqra'u alqur'ana marra moom xataada bu dul weeru koor de daana jàng alqur'anu karim ci programme boppam juróom-ñaari fan yu nekk mu wàcc alqur'anu karim te loola du weeru koor mun wa idaa jaa ramadan xatama fi kulli salaas bu duggee ci weeru koor nag moom xataada ñetti fan yu nekk moom daana jàng kaamil alqur'anu karim ba mu jeex tàkk mun fa idaa jaa al-ashrul awaaxir xatama kullu layla bu àggee ci fukki fan weeru koor yu mujjee nag moom xataada daana jàng bis bu set kaamil alquranu karim lii mbokk yi moo nekkoon taxawaayu mag ñu baax ñi seen diggante ak alquranu karim kon mu des ci ñun ñu war a xool lan moo nekk sunu taxawaay kon ci diggante ak téere bu tedd bi di alquranu karim ci bis yépp ci fan yépp ci weer yépp rawatina weeru koor ida kaana imam malik mu ni bu fekkee imam malik ni mu tolloon ci xam-xam bëggee woon ko jàngale hadis ak jàngale xam-xam moom yatraku durusul ilmi li yaqra'ul quran moom daan bàyyi jàng xam-xam baak jàngale xam hadis ya temps bépp mu jël ko concentré wu ko ci jàng alquran ak di ko jàngale kon fahal nahnu natruku twitter wal facebook wal whatsapp wa shabakatil ankabutiyya wa ma saba'a dalika ndax kon ñun temps bi ñu am ci weeru koor danañu jaral jàng alquran ñu bàyyi twitter wala ñu bàyyi facebook instagram youtube whatsapp ak mboolem réseaux sociaux yi danañ jaral ñu bàyyi ko wala yu demee noonu ci yuñ mën a imaginer moo xam télévision yi la moo xam série yi la moo xam lido bi la moo xam football bi la est ce que ñun yii nga xam ne réseaux sociaux yi moo ñu koy indil ak écran yi jàng alxuraan danañu jaral ñu wan ko ginnaaw tontu bi yaakaar naa kenn ku nekk ñun am na ko day mel ni ñu baree bare ci ñun ci yooyu la ñuy dàqe koor boo waree ba ngoon jot la ngay bëgg ñu tegal la ko wala lan lay forcer tegal la ko mooy loo xam ni la nga cey jële mooy ñay foowe diine rek ak di ko doye dal ñu foowe alxuraan ak di ko doye dal boo waree ci bëccëg gi yépp la nga ciy jëlee ci écran yi image yu ñaaw ñuy xaste ñuy saagante ñuy werante rek nga fay jëlee ba doo am benn temps sax boo xam ne dañ ci jàng dara ci alxuraanu karim te ab jullit mbokk yi war naa am programme boo xam ne ci alxuraan ci weeru koor bu ca jógee war naa mokkal alxuraan mbaa mu miin ko lool jëlale naa sax lu dul weeru koor ndax alxuraanu karim mbokk yi mokkal ko jafewul ci ku ko yàlla wërsëgalee alxuraanu karim soo demee ci daara yi da ngay fekk xale yu tuuti yu am 12 ans mokkal ko yow magam jëmm temps bi ngay def ci journée bi ci réseaux sociaux yi di ko def ci YouTube di ko def ci Facebook di groupe bu ne nga bokk ca bëgg caa sànni vocal ku ne nga bëgg a wax ak moom dàgg sante ak moom soo ko defoon ci alxuraanu karim jàng ñaari itit boo jàngee ñaari si biir weeru koor yépp nga wàcc alxuraanu karim nga mokkal ko nga di ko dund ndax alxuraanu karim kat mokkal ko lu bari ngëneel la ci jullit wattu alxuraanu karim kenn amul xéwal gu gën a rëy loolu ci ab jullit ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na dee leen jàng alxuraanu karim ndax alxuraan bu yowmal xiyaame day ñëw ramm ñi ko daan jàng kenn ku ne alxuraan bu yowmal xiyaame da lay tegal escalier yu rëy àjjana yu rëy ak garaat yu wuute naan la del jàng alxuraan na nga ko doon jàng ci àdduna looy jàng di dem sa maqaama di gën a rëy
sa maqaama daal ma ngay yam ci yow fas ak mokkal yam rek kon kay boo mokkalee kaamil bépp kay mbooleem maqaamay àjjana yëpp di nga ko màng ab jullit war naa def yitte ci mokkal alquranu karim te bañ a gàttal ñu ni alquranu karim kenn mënu ko woon mokkal déedéet mag ñi defoon nañu yitte mokkal ko daan ko def ci ay dënn di ko def ci ay bopp te loolu jógu fi ba léegi am fi ramadana tasdaadul aflam wal musalsalat wa sammi ma chita mbokk yi wala weeru koor ñun dañuy dolli ñuy seetaan ay film yi ñu daan seetaan rek wala ne ci lido yi di ci passé sunu temps naan dañuy dàq koor du wax bu baax loolu wax bu baaxul la koor kenn du ko dàq koor mag ñi dañ doon yu xamtiku di ko séenu ñaan yàlla fekke ko ak jàmm ba mu ñëw ñu concentré wu ci moom fexe koo màng ba mu jeex tàkk ndax weeru koor ku ko màng day lakk mbooleem ñaawteef ya ko jiitu ya nga mës a def abadan nu mu mën a toll ramadan baat bi loolu lay firi day tekki ni lakk na mbooleem jëf yi nga mësoon jëf yépp kon kay weeru koor woowu doo ko dàq rek boo ko dàqee mu dem moom mi la waroon ñëw sauvé la nga dàq ko mu dem lu lay sauvéti te bari na ñu ko fekk woon daaw fekk wuñ ko ren yow boo ko fekkee ren xamal ni occasion la ci yow boo xam ne ko war a exploiter moom weer wi di ko jàng alquran di ko dund di ko dundal ku ñëw bëgg laa wax waxu kasaw wax ju sew sax nga ne ko man damaa woor jubli ci alquran jubli ci tudd yàlla jubli ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fama xojana ayoon ahibba mbokk yi li ñu war a yittewoo ñun xeetu yonante bi al ixtinaamu haza shahril karim moo ñu exploité weeru koor wu tedd wii ci xiraatan wa hifzan wa fahman wa tadabburan wa amala mooy di jàng alquran di ko mokkal di ko seetantal ndax kat ni ma la ko nettalee ci mag ñu njëkk ña ni laa la ko mën a nettalee ci magi barki démb ñii ñu am ci Sénégal xam leen boo demee ci ku mel ne maam Alaaji Malick Si rahimahullah moom jàngalekat alquran la woon bu weeru koor musaa ñëw xam nga ñu bari ci sëriñi daara yi dañuy wax ni bu weeru koor ñëwee buñu daan jàng ba 5 heures 2 heures la ñuy wàcc moom programme ba mu yoroon ci daaraam di ko jàngale bu weeru koor ñëwee musta changé heure ba mu daan wàcc waaye yokkoon na ci yittey daan firi alquran ak di ko toj ak di ko tafsir di ko def ci ay bopp boo demee ci Kaolack Alaaji Abdoulaye Niass moom daan wax ni fu ñu dut gis yonente bi kenn du ma fa gis luñ dut dégg ma wax ko kenn du dégg ma wax ko ba mu ci jël jikkooye Aysa jam waxoon ni yonente bi kat jikko mooy alquranu karim mu defoon yitte ci dundu alquranu karim ci weer yépp di ko dundal ci weeru koor Sëriñ Tuubaa kenn nattablewut kenn ku deñu réer umpalewut diggam ak alquranu karim ci jamonoom moom boo mënee bindee alquranu karim am nga alal ndax saa boo bindee indi ko lu mu yor jox la ko digal nit ñi ñu dimbu la ku mokkal alquranu karim kenn du ko yónni fi kanamam ku mokkal alquranu karim nungu koo séen muy daw yi jéego bu daan daw mu ne ko bul daw ndax alquran du daw ku mokkal alquranu karim donte 9 ans la am mu ne ko yow jóge nga ci ndaw ñi yaa ngi ci mag ñi ndax alquranu karim ndaw du ko mokkal ci waxin kon alquranu karim ñoom noonu lañ ko doon dundalee foo dem ci këri Sénégal ba ci yoof gi boo demee ba tey tawhid ak jàng alquranu karim ak di ko jàngale ak di ko dund ci weeru koor ñoom da nga koy fekk ci seen biir ba léegi kon alquranu karim moom la ñu donn ci mag ñi war cee sukkandiku bu baax a baax di ko dund di ko dundal ci waxtu yépp rawatina waxtu yi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor ñun nag ki gën a jàmbaare ci ñun mooy ki nga xam ne jàpp na ni alquranu karim ñaar yi la warloo moom am ko juddu mu jàngal ko ko am ko dee mu jàngal ko ko pare na ca jéemut a jël ci benn atteem du atte wa dara ci alquranu karim jéemut a jël benn waareem boo ko waxee mun la waaye dimbali ma ci loolu njabootam gi kam am ci ñoom yaakaar sax xalaatu ko yóbbu daara day xool ci njaboot gi ki ci gën a ki naan namp na lu mat ak namput lu mat ak xel mi baaxut ak nangam mu jël yóbbu ca daara ja ku mu am ci yaakaar tuuti rek ñu ne xale bi intelligent lu mu néew mu yóbbu daara mu yóbbu école bu xëyee suba dama koy faral di wax lu bari ñun ñu yor daara yi xam nañ loolu boo xëyee suba toogal ci mbaaru daara ji rek da ngay xool xale yu bari yi ñëw sëlmu sax duñ ci jaar waxatu balaa ndékki waxatu balaa nag sol lu set xale bay xëy di dem ca école ba nga xam ne àdduna képp lay fàggu amaana du ko am ndax bari nañu jàng ba yore diplôme nekk fi taxawaan te alquranu karim benn araf boo ci jàng boo ko di nga ko jariñoo àdduna jariñoo ko alaxira kay xëy di dem dàq àddina fajar lañ ko yee sang ko ba mu set amaana ñu solo ko costume bu rafet laanal ko parfum may ko as weccet jël ndekkeem jox ko mu suur ndekk ba suur dagg mu defal ko ci saagam defal ko weccet ni ko boo bëggee jëndal kay dem daara ji dañuy xëy rek yee ko ni ko dàq nañ la demal bu ci kanamee ñu woo la nga ñëw jàng mbokk yi noonu ñuy doy dal alquran ci réew mi dañ naan réew moo xam ne 95% ay musulman lañ yaakaar naa lim boobu war naa changé jamono maam yi ba léegi 95% la ñuy wax 95% xanaa kon ñi mujj ñëw ak ñun ñii defuñu dara ci diine benn yokkute amu ci jullit ñi réew moom ngay gis ñuy doy dal alquran doy dal goo xam ne ña koy jàng moom jàpp nañu sarax bu ñàkk solo boo am ñoom nga ko war a jox buñ la digalee sondeel ay popeline ay percal ay guro yu xongu
yow xalaatoo kenn ku sëriñ daara wala imam bay jiite ci jàkka ja ban bureau nga ñema dem fëgg ministre ba mu wuyu la nga di ko jox ay guro yu xonq ak ay perkaal ak ay feuille balance ak ay brique feutre yu kenn xamul loolu dafa bokk ci li nga xam ne ñun dañ koy wax ci sunu biir ni gëmuñu alquran fonkuñu alquran waxuñu ko sunu làmmiñ waaye dañ koy wax ci sunu jëf ak yi nga xam ne moom la ñuy jëflante ak moom kon alquran karim nañ fexe ba di ko dund mbokk yi kuy dund alquran karim bu dee ba dugg ci bàmmeel dana xam ne alquran képp fay dëgg ndax yonent bi ne woon sallallahu alayhi wasallam kenn du xerañ amuk may amuk jagle ba dugg ci bàmmeel te duñ la laaj ñeent yee bokk na ca lan mooy sa relation diggante ak alquranu karim bu fekkee nag yow xamoo ci woon wenn araf nga daan doy dal ña koy jàngale jàpp ni ñoom sarax yu ñàkk solo lañ méritoo jàpp ni ñoom kër yu ràpp yi lañ méritoo jàpp ni ñoom lekk yu naqaree lañ méritoo ba nga xam ne donga bi jàng alquran bu ñëwee di yalwaan lu mu yóbbu ci sëñ daaraam ñu bokk xéewloo sax da nga naan ko toogal na ñu toog ba noppi nga jël maccaat maag des yu yax yu jaxasoo nga xam ni xar yi ca mbedd yi sax soxlawuñ ko yàkkal ko ci potam jàpp ni sarxe nga sarxe woo de sarxe woo yow da ngaa joxe bari rek ñu dem leen tuurali ma mbokk yi loolu ay acte la yoo xam ne ñi ngi koy jëf ci réew mi te lu ñu war a moytandiku la te loolu yu ñàkk solo la bu ko defee sëriñ daara yi nag ñoo war a am fulla ak fayda ju toll nii ku ñëw di la jox yu ñàkk solo yi nga ne ko man bëgguma lii man nit ñëw na di ma sarax 2 junni ak benn jasneer ak mbuusu gura goo xam ne ndox a ca nekk ak gura ak i puso mu ñëw wax a wax ba eggal ma ne ko waaw soxla naa 2 junni soxla naa jarnes waaye mbuus bi soxla ma mun a dimbali ma di ma sarax man ko bëgguma gura gii bëgguma ndox mi mu àndal bëgguma puso yi suñu maam yaaraan ñëw xamadu sax yaakaar naa léegi ñëw ci puso kon mbokk nañu gën a góorgóorlu baax a baax ci alquran karim wafaqana allahu taala wa iyyakum yàlla nañu yàlla dëppale leen ci lim bëgg ak gërëm ko ñu doxee ko alquran karim wa taqabbal minna wa minkum salih amal yàlla nañu yàlla dëppale ak jëf ju yiw yi ñu war a jëflante ak téere bu tedd bi di alquran karim ndax innahu waliyu daalika wal qaadiru alayhi yàlla rek moo am kàttanu dimbali nit ba mu mokkal alquran karim dimbali nit ba mu am taxawaay yi mu gërëm ci alquran karim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh